اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة. kon ba tey ñi ngi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde silkul jawaahir fii axbaari sarair muy téere bu am solo boo xam ne nii waxuma la murit waaye jullit bu ne war nga koo xam. téere bi da koo def ñaari bunt mu njëkk bi àdduna ak meloy àdduna ak li ci aju lépp lay wax ba nga mën koo wattani ko xam noo cay nekk. beneen bunt bi ci àllaaxira lay wax ak ya ca nekk yépp ngir nga mën ko waajal. kon ñu ñëwaat ci beneen xaaj boo xam ne sëriñ bi benn faslu boo xam ne da ciy waxe lu jëm ci wàllu corruption muy ger muy loo xam ne ni société bu yàqu moo ko yàq. sëriñ bi ne wax di wax nag jël ger ni mu araame. sëriñ Tuubaa mu ne bokk na ci li araam liñ naan nangu corruption di ko jël ndax ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadiis ne suñ boroom móolu na ki nga xam ne day ger ak ki ñuy jox mu nangu ger ak ki nga xam ne mooy dox ci diggante bi nekk intermédiaire bi yépp araam na. kon ger buñ ko waxee sëriñ bi nee na mooy nga jël alal ngir fekk ku am àq ku am droit ci dara nga fexe ba àq jooja deñ ñu neenal ko annuler ko nga jël alal ngir xañ ko àq joojee. alal jii de dañ la koy jox ngir xam nañ ne kii am na droit ci nangam am na àq ci nangam nga jël alal ji ngir kooku ñàkk droit am ñàkk àqam. wala xam ne lii ay caaxaan la procès boo xam ne nii lépp ay caaxaan la nga fexe ba mu am ñu jox la alal. nee na loolu mooy ger loolu mooy corruption. waaye nag nee na bu dee joxe alal ngir tooñ guñ tooñ nit tooñ googa neen dañ koo tooñ ñu jox la alal ngir nga fexe ba tooñ googa deñ neen wala kii am na droit am na àq ci nangam nga fexe ba àq jooja mu jot ci loolu moom kii joxe alal ji loolu dagan na loolu araamut. kon nga xam ne kon bu dee da ngay joxe alal ngir tooñaange guñ tooñ googa neen wala kii am na àq nga fexe ba àq ji dëggu réaliser wu am loolu dagan na ci ki koy joxe. li ñu bañ kay mooy nga jël alal ngir xam ne lii droit la àqay nit la nga fexe àq jooja sànk wala xam ne lii ay caaxaan la nga fexe ba loola am loolu la ñuy wax ger. sëñ bi nag nee na araam na ci ki nga xam ne day àtte day juger mu jël alal ci ñaar ñiy xuloo wala mu jël ko ci ñoom ñaar ñëpp ngir ne daa bëgg a àtte wala daa bëgg def fatwa ab gàggante mu jël alal loolu tamit day araam.